waa Pikine bi yëpp waaw di ñaanal ñu am combat yëpp ku si mel ni presse booy waranka Eumeu Sène waaw Fils de Dio ñoo koy ñaanal ndam di ñaanal képp ku doom Pikine ndam waaw képp ku am combat ñoo lay ñaanal ndam waaw loolu demee mbokk yi tey lii lañ leen andiloon seet si woon champion bi di Zo Boy waxtaan nañ ci palmarès bi mu ngi ci 6 combats 5 victoires benn défaite ko champion la Jinne bu ndaw nag la défier neen dañ am règlement de compte ñoom ñaar léegi nag kooku moom Jinne moo koy seetaan tontu ko ku ñoom ñaar seen diggante la fekk naa fi gaay nag ci café gi xam naa ne bu ñàkkee gaay yi ku ciy mën a sànni kàddu rek diggante ak Zo ñu def ko mu gaaw ñu tëj parce que ñu woon rek seet si la aco déedéet il faut ngeen kii nag mu mat waay ñu buñ ko buuxante tamit ñettiwul dañuy waxtaan rek wax la rek añu Zo waaw may ko mu toog noonu waaw lépp jàmm alhamdulilah seet si fi tey ki nga xamante ni mooy Zo Boy Zo moom seet si ko waxtaan ak moom ci làmb ñu bëgg a xam yow lan nga ci moom. Zo sama rak la sama xarit la sama jarbaat moo leen nag ñoom ñëpp te man ñoom rek laa toogal kenn du ma fekk mu toog sama morom ñoom rek laa toogal li ma woon nag moo tax may toog ak ñoom su ma wonoon leneen nag damay def neneen mais li ma woon moo tax ma toog ñoom di ànd ak ñoom ñooy sama morom ku leen mere ma mere la ku leen bañ ma bañ la waaw loolu la rek. kon bu ma déggee loolu nekk na xale bu neex a nekkal. waaw nekk na xale bu neex a nekkal moom wax dëgg yàlla waaw. côté làmbam yéen a ngi ci kii bu baax di ci veillé bu baax mbër parce que dafa am lu mu laaj champion dafa am lu mu laaj pour nga nekk champion dafa am ay sacrifice yoo xam dañ koy laaj il faut ngeen am mag boo xam ne day nekk seen wet di leen redressé xale bu ñu naree jàdd ngeen tegaan leen si yoon. waaw man dañoo nekk ay xale yoo xamante ni dañoo neex a digal te loo leen digal lu nekk rek dañ koy def benn wax naa ko Palaay moog Ahmed Baxaw dañoo toog combat bi passé am yu bëri yoo xam ne moo ci waxtaan ak ñoom man leen dama leen a gis ngeen di dox nekk si yoon boo xamante ni yoon bu baax la ci làmb Zo waaw te ñun dañ cee nekk mais bu ñu leen gisee yéen ngeen di doxal rek ñun dañuy xaw a effacé wu tuuti bàyyi leen yéen ngeen doxal léegi effacé wu boobu ñuy effacé wu day jaaxal ñu bëri ndax dañuy yaakaar ni dañoo beddi Zo mais beddiwul Zo mais ñoom doxal bi ñuy doxal dañoo nekk si yoon waaw ñoom dañoo nekk si yoon boobu nag bu ñu ko wàccoon dama leen woo ba ñoom man la li ngeen nekk tegaluñ ko fenn li ngeen def tegaluñ ko fenn waaw loolu taxoon lu combat bi bàyyi la ñun ñu doxal waaw. leeral boobu nga leeral am na solo fi mu toll nii lan ngay dénk Boy Zo ak booy yi ñu ànd ak ñi nga xamante ni tamit Pikine lañ ñëw ñun ñëpp ñu ngi Pikine mbir yu am Pikine combat bari nañ Boy Niang am na ko Prince ak ñoom kàddu yan ngay wax ci biir Pikine ci ñoom ñu gën a booloo waat parce que ni ñu naan Pikine buñ booloo kenn mënu leen nga soññaat leen kàddu. loolu moom dëgg la xam naa ni Boy Niang laa si gën a xaritool moom laa si gën a miin waaw à part Zo waaw Boy Niang moom sama waay la sama xarit la sama lépp la ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñu gën a booloo rek waaw ñu gën a booloo rek bale bi boo ko jëlee teg ko fee boo wàccee benn boo ko dee du day dam waaw mais boo ko jëlee dajale ko ñun ñëpp mënoo ko dam ba mu dam waaw comme moom noonu lañu war a mel waaw suñu àndee rek benn rek lépp lu ñu bëgg rek dinañ ko am waaw ndax Pikine waa Pikine dañuy déranger quoi waaw. kàddu yi am na solo mais gis naa booy ci ginnaaw booy am ngay wax si Zo. Zo mooy Zo rek la ñuy toog. mais Zo nee nañ Jinne bu ndaw la bëgg ñeneen ngeen Jinne bu ndaw. mais nañ ko kay xam nga Jinne bu ndaw. waaw xam nga ko ñu ko baax. ko def si bi jàpp si mu jeex comme Zo Kaboy rek. loolu. comme Zo Kaboy si bi jàpp rek si mu jeex. mu jeex mais Jinne la de. waaw. waaw dana nekk dem. loolu. ñu ay ragal. Jinne la nga yow lan la. ay dem la leen de. noo ko waxee. mais Zo nee na Baye Fall ngeen Baye Fall moo gën dëm. Baye Fall moo jaaxal Jinne. da nga naan ñu Baye Fall lañ dëm baaxul. waaw yaa ko fa am. waaw noonu la demee Zo. waaw du muy waar Robel di bëggee Robel bu baax. da nga may Robel. waaw maa ay Robel. waaw ma fi yaa Robel bi. am nga ay ñee. waaw non ay Robel. yow ay Robel man Robel laa. waaw di bëggee Robel yëpp képp kuy Robel la maa lay woo. waaw di la nuyu di la baalu àq. waaw di nuyu Robel yëpp bàyyi ma kenn cat ba cat. waaw di nuyu
asu aw ma fayam moom Robert bu jigéen bi capitaine Robert bu jigéen bi aw ma fayam waaw asu mooy fi waaw mooy non dama sàgg rek waaw mooy loolu waaw di ko nuyu bu baax waaw képp kuy bëggal Zo rek maa lay nuyu waaw di nuyu sama nijaay Mbay waaw borom oto yi waaw lu mu jaar si oto baaxul waaw borom Amérique aw ma fayam waaw moom maa koy baalu àq di ko nuyu à passage waaw aw ma fayam daal waaw loolu la demee loolu am na solo. Zo la am na dama ko bëgg a laaj am na ñoo xam ñu ngi dégg Zo. am na ñu bëri man maa leen wax Zo tali bi mu dëkkee ak koñ bi mu dëkkee am na ñoo xam ñu ngi dégg Zo mi ngi def ay performance am mais xamuñu ba léegi Zo fu mu dëkk ak Zo fan lay ngemboo ak Zo fan la dëkk si biir Pikine Zo laa bëggoon laaj loolu nan nga leen nan la demee loolu. waaw loolu moom dëgg la waaw gannaaw lu mu wax dëgg la waaw man moom maa ngi dëkk Pikine waxi naan waaw comme bi ñuy wax Balaake waaw fi laa nekk waaw di bëggee ñëpp sama supporter yi nga xamante si nii ñoom may bëgg a gis ñoom mooy bëgg a xam fu ma dëkk tamit maa ngi dëkk biir Pikine école bi net fa laa dëkk waaw di leen woo ñun ñëpp bu ma amee combat si ñëpp jàpp waaw di leen woo ñun ñëpp képp kuy bëggee Zo rek maa lay woo waaw dama amee combat nga ñëw jàpp si bu baax a baax waaw ndax noonu la demee ñoo ñun mbooloo lañ am waaw ñun mbooloo lañ am mbooloo moo ñu yóbbu fu ñu jëm waaw noonu la demee waaw ndeysaan loolu am na solo parce que boo xoolee Zo champion Pikine ñëpp nangu nañ ko boo waxee ñu naan bokk na comme ni ma ko waxee woon bokk na ci nga xamante ne incha allah mën nañ doon relève bu Pikine mais tamit adresse bi exact bi ñu bëri man laaj ko maa ngi ci biir làmb mais man maa ngi la jàppoon côté marché 5 yooyu kon pour ñu wax adresse bi exact am na ci solo waaw adresse bi comme nan maanaam fi nga dëkk comme ni nga ko waxee léegi waaw fi wax ci naan laa dëkk côté école 8 bi mu leer nañ waaye xamee ko noonu waaw Pikine waxi naan waaw côté école 8 bi waaw kon bi ñuy wax Balaake waaw foofu laa dëkk waaw jant bi rek waaw jant bi rek laa dëkk Pikine jant bi waaw loolu la demee loolu am na solo siyaar naa la lay fay naka waar te fekkee sant yàlla bu baax naka koor waaw ñu ci kawam rek ki moo waranka bu ndaw yaay waranka bu ndaw waaw ma la dugg nga arrêt waaw non simple laa bëréewul benn combat waaw ba yàlla même si ndam te bind bi jàll góor góor Amet Ceddo waaw mais duggagoo arène quoi non duggaguma mais maa ngi waaj lépp laaxi bis bu duggee rek waaye xam ne ñoom mooy ñëw nañ incha allah ndeysaan mooy loolu ah boo niroo sa tooma mooy loolu der la de warak waaw ñu seen ginnaaw waaw wax dëgg yàlla moom waaw parce que ñu moom dañoo nekk doomu Pikine waaw ñoo xam ne ñu ngi liggéey entraînement rek waaw ku ñu gis ñu ngi entraîné pour benn combat ñu ngi entraîné pour yeneen combat yi nekk si kanam combat jànk la ñu bëgg mais combat yi ndaw ñu wax ñu ko Jinne bu ndaw dañuy bëree gisoo kan Jinne bu ndaw Jinne bu ndaw yab ngeen ko loolu na ñëw Jinne bu ndaw dafa ñu mbërëm ñu daan ko moo ko indi signature moo ko indi jour làmb jàpp te ko jeexal moom nag saa lañ soxla pour mu ñëw moo kii règlement de contrat waaw te ñoom ndaaree ñu ngi fi rek waaw loolu bëgg gaa yi ko teg incha allah rabbi mais ñu ngi waxaatuñ la beneen combat bi nga jógee sa combat ba non am na bu ñu waxoon sax mais boobu daa yàquwaat waaw xam nga gaa yi moom mooy loolu dañuy bu ñu gisee nit di liggéey rek ñoom ay nooy neex la ñu wër te fi nooy neex amu fi yooyu liggéey rek liggéey lañ xam waaw loolu am na solo yow ma alba loolu du ma jël billaahi non lii loolu du ma jël lan moo tax ñu bëri parce que ma ko xam lu tax ñëwul ma billaahi walaay ma taxee ñoom ma jël nga ni ma taxee ñoom laa ma jël boobu li muy tere neew gis nga moo ko leen ne man mënuñ boobu ni nga xeeb ma mais bu abis ba buñ signé ko dama tongale waaye léegi la tey waral waaw boo ko laalee dee moom la gars yi wax waaw billaahi moom la gars yi wax sama tabaab moom wax dëgg yàlla moom sama combat jàppale non loolu combat loolu benn sëñ jàpp si mu jeex la rek waaw moom alxanaas si bañ koy waajandoo moom waaw alxanaas yi waaw alxanaas yi ñoom ci lu ne la am rebelle ñëpp billaahi comprendre ma gars yi noonu lay demee nag kàddu yi am na solo waaw kàddu yi am na solo du nuyu sama mbokk mbër yi nekk fii nii yëpp waaw du leen nuyu ñoom ñëpp waaye ku si mel ni Moussa waa fii sa Sadio waaw bu ndaw waaw amuñu fayam ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax
di nga baalu àq si weeru koor gi waaw ñu nuyu yéene ay ñoom yéene waaw yéene te mu ñaaw rek mbër bu ñaaw boobu xam nga ko mbër bu ñaaw boobu yéene waaw di ko nuyu di nga baalu àq di nuyu ñëpp képp kuy mbëru Pikine rek ñu leen nuyu di la baalu àq waaw di la ñaanal jàmm yàlla defal la jàmm waaw noonu la demee nag ay jifay waaw jifay moo nekk si ruux bi mooy ne Aliya Bële ñoo koy nuyu di ko baalu àq ay Modou Issa Pouye waaw noonu la demee ñun ñëpp moo la amuñu seen fay ñoo leen nuyu bu baax waaw du nuyu sama kosu am di waaw sama kosu am di ñun amuñu fayam waaw day sonn si ñun bu ñu amee combat mi dagg yiteem bàyyi liggéeyam di sonn si ñun waaw ñun amuñu fayam ñun benn fay lañu am mooy waaw ñu fexee góorgóorlu doon ay champion fexe kaa teral si làmb waaw ñun amuñu fayam suñu ko stino tamit mooy loolu amuñu fayam day dagg yiteem day jug 6 heures du matin entraînement ay zéro ba pare war a dem nelaw dagg ay nelawam ñëw di sonn si ñun du ñu entraîné waaw sama combat bi jaar moom moo ko waajal aw ma fayam waaw maa ngi nuyu bu baax waaw di ko baalu àq si weeru koor gi waaw du nuyu ñëpp képp koo xamante ne si yaa ngi dimbali zoo di ko bëggee waaw du nuyu sama waa koñ mairie paa yi xale yi waaw jànq yi ñoom ñëpp moo loolu ama seen fay dama amee combat ñëpp ay génn si koñ bi kenn du am jàmm ñëpp ay sonn sama làmb amul kuy taxaw ne du sonn sama làmb waaw parce que ñoom ñu doon a yéene waaw te yéene bi leen kese la war nañ yar ak teggin rek waaw waaw di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal yàlla may leen tawféex waaw noonu la demee ama seen fay daal maa ngi bëggee ñëpp waaw di bëggee sama yaay waaw di bëggee sama maam may mu nekk Kër Massar tamit aw ma fayam waaw dina ma ne ko maa ngi koy rëbb Kër Massar chaque jour te mun du ma gis waaw noonu la demee nag dinaa dur embuscade te doo sib waaw noonu la demee nag waaw di nuyu waa Kër Massar bi yëpp aw ma seen fay ñoom ñëpp waaw noonu la demee nag waaw di nuyu waa Pikine tamit di nuyu waa Thiaroye waaw waa Thiaroye aw ma seen fay ñoom ñëpp maa leen nuyu waaw ku si mel ni waa TPK waaw ñun dañuy sonn sama combat waaw man xaaxal man doomu ñaari gox laa waaw man doomu ñaari gox laa dama amee combat fu nekk la ñu di génnee waaw Kër Massar Malika ñëpp waaw moo loolu ay yëmbal ñëpp fu nekk la ñu di jóge waaw parce que man nitu ñëpp laa man ku ñëw dama lay xajal waaw parce que ñun ay jàmbaar lañ ñun duñu xeeb nit waaw ñun duñu xeeb bis tamit waaw képp kuy jàmbaar rek ñun dañ lay woo suñu làmb waaw xeebu ñu yéemuñu waaw noonu la demee waa Thiaroye ñun man aw ma seen fay am na benn rôle bu ñu joué si man waaw donc bañ jàppee ba tey bàyyi ñu waaw te saa du ma demee dañ maa wax ni góorgóorlu waaw ku si mel ni Pape Liga man aw ma fayam day sonn si man waaw day jaay naajo ba tas ñëw nekk si man di sonn si man daal man aw ma fayam waa Thiaroye marché Thiaroye ñoom Zos ñooñu aw ma seen fay ñoom tamit waaw di leen ñaanal jàmm di leen baalu àq si weeru koor bi tamit waaw képp kuy bëggee zoo rek maa lay baalu àq di la nuyu daal waaw noonu la demee waaw. jërëjëf.